jërëjëf si yàlla yaa ngi laaj nga ne lan mooy azawjatu saaliha gi suñ bi di ñaan wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu loolu day mën a ne bayit bi daa firi boppam li mu bëgg la ñaan wa zawjatan saaliha dana yàlla jox soxna yu baax yoo xam ne tu'inu ala tuqaa daf lay dimbali ci ragal yàlla wal birri di la dimbali ci njekk ala tuqaa bi yaa mu'inu kon mel na zawju saalih mooy ku def loolu jigéen joo xam ne sax nekk ak moom dana yokk sa ragal yàlla yokk sa baax ala tuqaa bi yaa mu'inu daa fekk nag zawjatun saalih mooy arrajulu saalih rek almaratu saaliha ci lislaam mooy arrajulu saalih rek ñoo bokk ñoom ñëpp ñoo bokk dee bu kàllaf xëy na jigéen daam leen lu ñu ko ca tegal wax ne melooy jigéen ju baax la ci jiitu mooy mu doon nit ku gëm yàlla te rafet jikko loolu gën jiitu ci melow nit ku baax rawat na bu dee jigéen lañ ci gën a taam mooy muy ko xam ne dana am gëm yàlla lool wóolu yàlla lool ba noppi doon ko rafet jikko ngëm yàlla gi dana ko yóbbe bëgg yàlla yóbbe ko bëgg yónni sansam nit bu xasee bëgg yàlla ak yónni bi ci xolam lu baax da koy yomb def lu baax da koy yomb wax lu baax da koy da obsan da koy ndax bëggam bëgg yàlla moo tax ndax tansil ilaha wa anta tusiru xubbahu hada la amri fi lxiyaasi badiixu law kaana xubbuka saadixan la ataxtahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiixu nit bu fekkee bëgg na yàlla te muy dëgg bëgg ga day dox digganteem ak mooy yàlla day dox digganteem ak daw maanaam dox digganteem ak def lu amul njariñ doon gi jullit piir di dund lislaam ci rafet daf koy dimbali ci li ëpp lum gàllankoor ci jigéen jëmut yooyu te mooy li yéen sax wax ne min xusli islaami mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na rafetal njullitu jaam bi mooy lépp lu yoonam nekkut mu maandu ca lépp lu amul njariñ mu maandu ca moo ñu firi noonu xadd bi lu yoonam nekkut ndax ab jullit loo mu njariñ yoonam néew ci waaye lu am njariñ rek yoonam a nga ca day bokk lay taaral njullitu nit ki nag lépp lu amul njariñ rek mu xam ne yoonam nekkut ndax jullit moom lu am njariñ képp la ko suñu borom subhanahu wa taala tànnal kon jigéen ju baax faaw mu am ngëm yàlla ci xolam faaw mu doon nit koo xam ne ku rafet jikko lay doon rafet jikko nag baat la bu gàtt bu làmbaay lu bari ngëm gi yàlla moo koy yóbbee bëgg yàlla bëgg yonent bi rafet jikko tamit moo koy yóbbee mu yor melaw wu tax mu mën a jëflante képp ku nekkal du lore te du gaañe bokk na ci melaw jikko ju baax jigéen ju baax it faaw muy màggal yàlla ci xolam màggal yàlla ci xolam moo koy yóbbee lépp lu mu yëg ne màggal ko dana neex yàlla mu di ko màggal lépp lu mu yëg ne màggal ko fonk ko dana naqar yàlla muy moytu loola kon jigéen pour mu nekk rek maratun saaliha faaw yàlla am wàccuwaay bu dee ci xolam faaw yi muy bàyyi xel yàlla di ko fuglu ci li muy wax di fuglu yàlla ci li muy def comme ñu xam ne istahyu min allahi xaqal xayaa na ngeen ruus yàlla dëgg-dëgg ruus ñu ne ko waaw ñun de alhamdulilah ruus nañ yàlla mu ne déet la waxuma ruus googu de al istihya min allahi xaqal xayaa mooy an tahfada ra'sa wa ma waa wal batna wa ma xawaa wal tadkuril mawta wal bila wa man araada al axirata taraka zinata dunia fa man faala dari istahya min allahi xaqal xayaa yéen tamit dañ ne na ngeen ruus yàlla dëgg-dëgg ruus ñu naan alhamdulilah ñu koy ruus nañ yàlla mu ne déet waxuma googu de ruus yàlla dëgg-dëgg ruus mooy nga sàmm sa bopp bi ak lim àndal mooy sàmm nopp yi doo ci déglu lu dul noonu sàmm bët yi doo ci xool loo wërta xool sàmm làmmiñ doo ci wax loo ci wërta wax wal bat na wamaa xawaa sàmm biir bi ba doo ca def lu ca wërta ne mook la ma àndal lépp te mooy farji beeg yëpp daal di faral di fàttaliku dee ak ràpp gi saw yaram na ràpp loo rafet lu sa yaram naat ak loo baax ak loo bon ala kulli haal yaram bi di mujj ràpp rek dañuy mujj ñeneen a koy sang laxas ko perkaal muy li gën a néew njëkk ci tiise yi ba noppi tëral la fi suuf nit ñi tiim lépp ñëpp taxaw tiim la sëgg sax duñ ko def mbaa ñuy sujjóot déedéet ndax loolu day mu ak mag màggal ñëpp dañuy taxaw tiim yow képp nga tëdd bu noppee dañ lay sol ci suuf si sotti denc ci suuf luñ la fonk luñ la yërëm luñ la bëgg ak luñ la mere mujj ga genn la mooy gas pax ba mu ko dañu suul ca yaram wa ne fa ràpp mais bu teraanga amee roogaa ko yëg bu buggal amee roogaa ko yëg waaye yaram moom day mujj seey rek ràpp ci ñi ëpp ci nit ñi soppi ko suuf wala ay sax jariñoo ko kon ngay fàttaliku dee di fàttaliku ràpp gi nga xam moo lay gaar ci ginnaaw dee daane képp ku bëgg àllaaxira te muy dëgg dana bàyyi yenn xooy-xooy adduna yi maanaam taaru adduna lool du ko yitteel de daane ku def lool nag na yëg ni rus na yàlla dëgg-dëgg rus moo tax jigéen nag bu rusee yàlla rek dana ko yóbbee ak mbaax koo xam ne dana ko tax ràññee ko bokk na ci melaw jigéen ju baax it li ñuy wax mujaahadatun nafsiha mooy muy xeex ak bakkanam ci di jéem a génne jikko yu bon yi di jéem a génne ayib yi di jéem a génne neenal waxtu di génne lépp loo xam ne daal nit di dund la te du lu ko amal njariñ rek mu di ko moytu kem kàttanam yooyu ci melokaanu almaratu saaliha ci la bokk na ci it muy sàmm wanteeg ak jigéene maa li jigéene laaj mu xam ko te du ko dund di ko jox dafa melo yoo xam ne melo góor la
duñ ko nawee jigéen. am melo yoo xam ne melow jigéen la duñ ko nawee góor. kon al muhaafazatu ala unusiyatiha mooy ala unusiyatiha muy sàmm wante ak njigéeneem ci ni muy waxe ci ni muy jëfe ci lépp rek. li wane nag ne góor ak jigéen bokku am leen yàlla tàqal mooy da ngay dégg sax am yim tudd ne inna haadayni xaraamun ala dukuri ummati xillun li inaasiha yi tuddooy mbir ne yii araam na ci sama góori xeet dagan ci jigéen ñi. kon la yàlla may jigéen mu jël ko ti téye la yàlla jox góor te boolewut ci jigéen na ko jigéen bàyyee góor. bokk na ci waaye col gi daa am solinu góor am solinu jigéen. bokk na ci màndargam jigéen ju baax nag ci solam mu xam na lislaam soluloo jigéen mu di ko sola la lislaam jagleel góor ci col yi mu bàyyeeku ko la lislaam jagleel góor ci doxin ak waxin mu bàyyeeku ko la lislaam sañ loo jigéen ci doxin ak ci waxin lépp mu jël ko te téye nag. ndax yi sax dafa rëbbu ne laanallah an nisa al mutashabihat bi rijal yàlla rëbbu na jigéen ñi nga xam ne dañuy nuru nurlu aw góor ci seen waxin ci seen jëfin ci seen doxin seen lépp rek. kon bokk na ci li màndargam jigéen ju baax muy koo xam ne day sàmmwante ak wu jigéeneem. bokk na ci ak fegu doon koo xam ne bëtam yi du ci xool lu dul ñi ko yàlla booleel ki ko yàlla booleel ci wàllu boroom kër. aw làmmiñam du ci tudd lenn loo xam ne dana jëm ci côté boobu ci côté lay sax xew ci diggante góor ak jigéen daal. jigéen ji bu fekkee amagul boroom kër mu sàmm boppam ci lépp la jigéen di waxante góor ci yenn ya du ko séq ak kenn la muy jëflante waxi nopp bët ya tamit noonu bu xasee ba am borom kër nag lam cee def di ko ci wax lépp mu seq ko ko yàlla boole képp tey am ca. loola bokk na ci màndarga jigéen ju baax. bokk na ci am kersa ci sa diggante ak nit ñi am kersa diggante ak sa borom kër am sa diggante kersa diggante sa borom kersa diggante borom wax naa ko sànq. kersa diggante ak nit ñi mooy nga sedd ruus loo xam ne lépp donte la dagan na waaye mën naa jur xeebeel ak jar bu yàq sa diggante ak ñoom nga di ko moytu loolu mooy kersa sa diggante ak nit ñi. donte mbir mi dagan na yàlla may na la ko sax waaye mën naa yàq sa der mën na laa teg tuuma nga di ko moytu sa kem kàttan. kersa diggante sa borom kër nag mooy seddi ko rus ko ba doo juyoo ak moom ci dara. bokk na ci yi dimbali jigéen nag ci yooyu mooy caractère mooy xëy ba wegeel goo xam ne moo koy incarné ci boppam ba am ko ci ni muy waxe ci ni muy doxe. ndax kat wolof day léeb naan bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala mooy bukki bu yebee waxambaane rek ca doxin wala. kon jigéen it am na lu muy sàmmee aw làmmiñam ca na muy waxee ci gàttal ko dëgëral ko gàttalu tànkam ak xam na muy doxee na muy soloo. nitu caaxaan du ko ñeme du ko xool sax ba xelam dem ci leneen loolu nag lislaam jàngal nañu ko. wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna nga xam ne jigéen am na bu ko comporté mel ko rek nitu caaxaan bu ko gisee du ko sax xeme ma wax ak moom wala boog bu ko defee it xel ma du ca dal wala fitwaag yu mel noonu daal. kon la koy dimbali ci yooyu yëpp rek mooy caractère bu mat sëkk. caractère ba dafa ci dimbali nag mooy dëgëral wax. waxul na xawlan maarufa fala taxna bi qawli fayatma'a allazi fi qalbihi marad waxul na xawlan maarufa alxuraan wax ne bu leen di nooyal seeni wax lool di wax yu ñàkk solo nooyal ay wax na mooy wax yoo xam ne sa yoon niwu ca wala ka nga koy wax wuroo ko wax moom ci waxi caaxaan wala waxi neen loo tax xelam di dem ci yow. bu ngeen di wax xawlan maarufa mooy wax lay sa aajo tayam ci te dëgëral waxin wax ba ka ngay waxal bu bëggee jàll yi doom feneen fu mën a jaar. doon ku dëggu ci ni muy waxee du nar du wax lu du dëgg du mbeej lu wax mbeej doon ko xam ne day am kersa ci ni muy soloo ak ni muy toilettoo di soloo noo xam ne da nga xam fa nga war a tàmbalee xam fa nga war a yam wala yadribna bi xumurihinna alaa juyubihinna alxuraan waxoon solu muuru ba saw yaram dara du ca feeñ ci lu wërta feeñ booy génn doo laal parfum lépp luy laftul intibaax mooy lépp loo xam ne boo génnee ci mbedd mi daa tax bu la nit xoolee xelam daj la wala mu sentir ne gis naa jigéen nga moytu loola ci col gu rafle woo yenn parfum yeeg yenn doxin yeeg yenn làmmiñ yeeg feeñal yenn cër yeeg wala kawara lu wërta feeñ yu mel noonu bokk na lay dimbali ci weggu it weggu ba tax kenn du ko ñëw moytu jotaay ay góor ñoo xam ne ay maxaramam lan sax mooy ñoo xam ne araam na mu dencante ak ñoom ngir ne ay magam wala rakam lan mu moytu seen jotaay lool waxuma laa nag ña nga xamee ne buñ bëggantewoo mën nañoo takkante képp koo xam ne jàmbur la ci yow bu la bëggoon mën ngaa sëy ak moom rek kooku jàmbur la da nga ko war a mën a moytu jaxasoo léegi yomb na lool ndax boo toogee nekk sa Facebook di bindante kenn yaa ngay jaxasoo doon seen jëmm gisewut waaye wéet ngeen mën ngeen di waxtaan loo xam ne yéen képp koy seq téléphone yi tamit noonu moo tax moytu gi jaxasoo yooyu daal mooy almaratu saaliha bokk na ci la ci gën a kii ne mooy bu dee ko am ku ne ci dencante nag muñ ci néegu sëy la cay ne ci ay xat-xat ba noppi góorgóorlu ci matal xaq diggam ak borom këram yooyu la ñuy jàppe almaratu saaliha yun san sam waxoon na ci benn xadis ne addunya kulluha mataa wa xayru mataa'i dunya almaratu saaliha ne adduna lépp day ay xooy-xooy rek la waaye la fi gën nag mooy soxna su baax waxoon na feneen ne min saadatim ni aadama almaratu saaliha
wal maskanu saalih wal markabu saalih ne bokk na ci texeeg nit ci àdduna li ñuy wax texeeg àdduna ak texeeg alaaxira bokk na ci texeeg àdduna soxna su baax ak dëkkuwaay bu baax ak waruwaay yu baax waxu na it ne ala uxbirika bi xayri ma yaktanisul maru ndax du ma leen xamal li gën ci lu nit di denc li gën ci lu nit di denc di ko am di ko jariñoo ci àdduna ñu ne axaka mu ne almaratu saalih mooy soxna su baax mooy kan mu ne ida nazara ilayha sarratu mooy ko boo ko xoolee sa xol sedd nga bég canam mi solo canam muy doxee canam muy waxee canam mel ak yow waaye waysa amaraha ataatu boo ko digalee it mu topp la def la nga ko digal du ci am leen lu muy laaj rek lu muy laam-laamee waysa xaaba anha xafisatu bu borom këram fàtte woon ginnaaw mu sàmm ko sàmm ga nag mooy bu ko borom këram wanee ginnaaw mu fexa ba lépp lu dul xew ci këram ci nekkam du xew ci wuuteem loolu mooy sàmm bu ne jigéen ñoo day sàmm borom këram mooy waxuma bu fi borom kër bi nekk bu borom kër bi jógee lépp loo xam ne bu fi nekkoon du fi xew du xew ci kër gi mukk du dugal ci këram ko xam bu borom këram nekkoon du fi dugg du wax ak kon bu borom kër nekkoon du wax ak bu fi borom kër nekkoon du wax ak moom yu mel noonu lim na nag ida nasara sarat loolu ba ta bàyyi xel la du jaageen pour taar ba la jublu mooy melukaan bi ndax jigéen dana mel noo xam ne sa xel dafay dal ci moom boo ne koo jàkk rek dëkk donte du taar wala yu mel noonu loolu comportement ak melukaan lu yooyu la jublu kon almaratu saaliha mooy loolu léegi nag jigéen ju dajale yii ma wax nag góor gu mu dëkkal daf lay dimbali ci ragal yàlla ndax da nga mën a sàmm sa bopp sa xel dana dal ci moom bal xaq ak taxawaay yàlla war ci moom da nga ko mën da nga ci sa war waaye am na ñu jigéen di mel rek mën na laa yóbbe leneen boo du nit ko xam yàlla dëgg man ngaa ñàkk ci moom loo jéem wuti feneen foo xam ne yàlla dala koy tere wala nga doon ko sàmm lool waaye ñàkk a mel ni mu war a mel tax nga xañ ko xàq yoo xam ne ba tey boo liggéey da nga ko lijjante ak yàlla kon almaratu saalih li nga xam ne dafay dimbul nit ci ragal yàlla mooy ki nga xamee ne dana la tënk yow ba sa xel du dem feneen doo xalaat leneen sa xel du daj leneen waaye melokaana bu baax it dana tax ba da nga sawaati moom ba la la yàlla sant ci sa soxna faaw da nga mën taxaw di ko def loolu mooy wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri wala ta'ala a'lam bis-sawaab